Assalamu alaikum mbok Sénégal ñi ngi lay ñu ni ku nekk sa tour ak sa sante bo la ci di lay sante ak di lay gërëm ci suivre bi ñu suivre sa su ne ci sen télévision journal Actu TV tay nak dañuy ñëwaat ak yeen ci benen actualité bi ñuy tambalé ak yeen moy manam ci walum gaay yo xamni ni dañuy yor sen moto di keuf téléphone jamori manam di sacc ak seeni moto ñëpp gis nañ ko temps yele passé jamono je passé ñi woné ben vidéo bo xamni ni dafa am ñuy keuf téléphone di sacc di sisu manam sisu téléphone jamut beccëk ndër kamb ñëpp di gis bu nit jël ko filmé ko photo ko muy daw vidéo bi daw fep ba lolu taxna aussi gendarmerie nationale ak police jël ci am ay précaution yu ñu ci jël nak mom mo waral tay moto bu rombu ñu arrêté la laaj lay pièce so joxewul pièce yu mat ñi jël lay yebul la ak sa moto bir gendarmerie té sa moto di lay laaj yenn pièce yi ba nga indi pièce yi mu mat ñi lay dogo jox sa moto di wax né nak Sénégal mo démé nonu ñu bon ñi ñoo yaqal ñu bax ñi tay bu ñëk ba tay nit mëna yor moto dawal ci circulation bi kenn du ci bay xel mais buñu démé ba ab sacc di ci duggu manam fekk nit mi ngi yek ci auto di yo téléphone am di communiquer wala di yo téléphone am di chaté rag nga ñew jël la keuf rek daw ak sa moto parce que ñepp xam nañ né Dakar day am circulation bu tar bo xam nañ ni moyen bu gëna gaaw moy moto rek nga mëna tay présent tay def ay déplacement le plus vite possible fi ci Dakarou Ndiaye mais auto amna nu mi démé tay dina jël temps trop ba taxna aussi sacc yi légui jël def ko buntu buñ ko def moy manam def ko liggéey parce que tay amna lo xamni mëna na ñëpp mëna liggéey la parce que imaginer présent tay gaay légui dañ tan tok nit ñi dañ tok di sacc ni di agresse bet ni mais bu ne ba xamne peut-être kay moy bu gëna échange efficace bu gëna professionnel moy keuf bo keufé bo dawé par exemple tay ay nit yu la dakk daw ñeu japp la door la ba nga dé ñu ci lesi casse bi ñi xamne par exemple loolu tay doxul xalé ni wut benen moy ñi xalat benen moy jël moto yi ta bo xolé moto yi du question ku yor moto da nga bon wala ku yor moto sacc ni mais les échange bi dem nañ ba bo xamne ni tay tolañ fo xamne ni par exemple tay tay képp kuñu gis nga yor moto rek xawa bizarre touti sax wala nga yor moto sax am kenn ku nekk ci ginnaw sax ñu nit nga coincé di kay baye xel parce que da nga man ni dañu bëgg sacc ay sacc lañ motax par exemple tay police tay li ñu def ni tay dafa baax tay dina arrangé yu bari parce que légui tay kenn ku ni lay seen xel dalatul parce que tout seen xel dalatul moy chaque fois ñu xalaat nekkat nit mën leen rombu keuf sen téléphone nit mën leen rombu jam leen agresse leen ci ni motax par exemple tay ñun ñaax bu ñuy ñaax tay gendarmerie ak police lén la moy ñu gëna jëlat sen matukaay ñu jëlé matukaay moy Jakarta wala moto bu mu ci doon ñu arrêté la lan lay ki du mat sekk so amul ki du mat sekk nañ la jël yebul la ci yoon manam té sa moto ba baay am ki du mat sekk ban identifier la ñi lay dogo jox sa moto ngay dogo dem ak mom parce que lolu moy yoon peut-être man nañ d'accord amna moto yo xamni ay moto service la par exemple tay moto yo xamni par exemple man nañ né état avec mo fonds public par exemple une moto yo xamni yeen entreprise ñoko mom comme le même par exemple ay moto gaay moy buvet di rek ay yum ay EDK wala par exemple ay Sonatel wala genre service yo ça dépend te yoy té lay lén té par exemple tay buñ défé ju ñaar gaay la lay identifier mais nak moto bo xamni amul benn logo ci entreprise yu mbëlim amul benn logo amul benn insigne bi wone kat ki moto entreprise la wala waji koy dawal di wutul la benn carte professionnel bo xamni tay fofu lay liggéey japp nañ aussi koku aussi da nga wara jël yeb ko ci yoon té moto ba ba amuy indi justification li kat moto bu mi wër valable na nek na ci kat kuy yeb man na ñi kay doko jox moto ñi gëna ñaax gendarmerie gëna ñaax police gëna ñaax aussi seen bir ministère de l'intérieur ñu gëna renforcer waat sécurité boobu noonu ci réew mi
ñu xam ne kat nit ñi sonn nañ trop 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 si sàccu këf bi, këf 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 bu dul jeex teewuñu ko fenn. Loolu lañ amoon tey benn genre débat bu leen indi comme début. Après fii ak ci kanam dañ fi indiwaat yeneen débat yoo xam ne dañuy waxtaan tout le temps ci actualité. Ñu ngi lañuy jaajëfal bu baax a baax.